waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare te di leen jox seen wàccaay bu baax a baax kii wax ak yéen ci kàddu gi mooy Assane Yaly Touba Darou Manane taalibe Sëñ Assane Sall ñu ngi bàyyi ko Mbàkke Bawal. moom nuñ ko waajalee nuñ ko daa waajalee rek nañ ko waajalee xanaa ànd ak suñ sang bu baax bi rek Sëñ Assane Sall di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool moom njaboot gi ak donge yi nga xam si ne ñoom ñoo àndal liggéey bi. bés bi démb wàccaay bi démb la commencé woon ñu nekk ci wàccaay bi ngir di ko màggal Cheikh Moussa Sall suñu jàmbaar ji nga xam si ne daan noonu ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba liggéey bis ba mu agsi fii mu bàyyi fi Sëñ Assane Sall mi nga xam si ne mooy doomam te yàqut bis bi daa ñëw jëmmal bis bi yóbbu ko foofu kaay foo xam si ne mbokk taalibe bi yëpp jàppoon na ne bis bi du àgg foofu te màggal gi ñu ko defal Cheikh Moussa te bàyyam bi fi bàyyi ko dana koon bis bi nga xam si ne moom laa fi bàyyi ko bu ñëwee nag moo ko defal fii di Mbàkke Bawal bu ñëwee fa guddi yi ñëwee nga defal ma ko xelli sama dëkk ba nga xam ne dama faa gàdda yoon dam topp sama jàmbar ja Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon daal bis bi nan lañ ko waajalee bi ñu ñëwee ànd nañ fekk waa xelli di daara xelli bi njili di daam sàll ak Sëñ Mortale Yaly waaye bi ñu ñëwee ànd na ñoom liggéey bi fi ñu doon nii wàcce nañ kaamil yi ñu wàccee kaamil ba pare ñu ngi doon def ndékki ñu ngi ndékki ba pare mbokki taalibe bi ñu ngi ne ca wàññi di waajal maanaam bernde yi wàllum añ beeg yooyu noonu ci la nekk nii. buñ paree ay 5 heures daan def cérémonie bi buñ defee cérémonie bi ba pare duggaat ci biir dallu daal di xewlu buñ xewlu ba pare ñu daal di waajal buñ waajalee rek turu yàlla bi daal di jóg buñ ko sikkaree ba ay 1 heure du matin Baye Cheikh Sall daal di dugg loolu moo waraloon wàccaayu màggal gi. di ñaanal suñu jàmbaar ja lépp luñ fi ñaan ci lu baax yàlla na ko topp tante sa ngërëm la waaw ñu yàgg ko def ay ati at ci bàkk Serigne Touba yàlla defal ñu ay xéwal ndaxte mbokki taalibe yi nga xam si ne ñu ànd ak sëñ bi am na ni yéen a liggéeyal sëñ bi kon nag dañuy ñaan ñoom ñi nga xam ne ay tuut tàng la ay ndaw bëgg a liggéeyal sëñ bi yàlla leen saa borom may leen wér may leen kàttan may leen xéwal yi nga xam ne daan ko mën a def ci bés bi waaye nag ñuy waajal la 11 bi nga xam si ne suñu jàmbaar ja da ko woote Sëñ Muntaxa Basiir da ko woote ànd koog Sëñ Amdi Xadi Fall Sëñ Assane nag mi ngi ci soññ bokk taalibe bi yëpp nga xam si ne la 11 bi ñëw na ba pare wala koog addee nga xam ne addee at mi la. di wax ne comme ni nga waxee fii dañ fee ñëw ngir liggéeyal Cheikh Moussa Sall moom Sëñ Assane Sall léegi nag bis bi nag ñu ngi ko waajal depuis ban ko dalee waateel yàgg na depuis màggal gi jàlloon mi ngi toll ci ñeent fukki fan ci tey. Cheikh Moussa moo ñu digaloon nañu gi ci kër gi bu jàllee ñu defal ko fii ci njàmbur ci ñeent fukki fan yi ñu fa waajal ko nag fas yéene ko jëmmal ànd ceeg Cheikh Seyf Assane mu Cheikh Moussa Sall ñu ànd ak moom liggéey bi mu jël liggéey bi foo nga ko jëlee woon yóbbu ko foo xamee ne si ne kawe na lool ñu fas yéene ko ànd ak moom jëmmal ko fas yéene lépp loo xamee ne si ne rek moom lañ ci bëgg ci liggéey bi yàlla defal ñu ko mu kawe suñu jot ak bépp jullit rek. képp koo xam ne si yaa ngi ci tund bi rek di teew ak boo teewut ndax ñëw ñu fi lu dul rek liggéeyal Cheikh Moussa bëgg ay njëriñam bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax si contentement ci question bi nga xam ne moom la ñu laaj muy waajal boo xam si ne lan la ñu waajalee màggalu Xelli muy bisu Mame Moussa Sall bi nga xamante ne si ne ginnaaw dañoo jàpp ne tund njàmbur ku fi nekk rek loo am rek ci liggéey Mame Moussa nga ko amee. ñu waaj ko waajaay boo xamante ne comme ni ñu ko daan waaj at yi jàll rek lañ ko waaj wala waaj boo xamante ne si ne moo gën a fawxa kaw waaj bi nga xam ne moom lañ ko waaj di am mbégte ak contentement bu baax ci teewaayu taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew ñi tey muy waa daayira Touba Mbacke bi nga xam ne ñoo jógee Mbacke fekk si ñun waa Xelli ak mbokk Xelli yi nga xamante ne si ne ñoo nekk Xelli ñoom it am taxawaay bu baax a baax boo xam si ne ñu ngi ko ci taxaw ndax bis bu weer bi taxawee lañ wax de waxuñu bis bi mais bu weer bi taxawee rek ñëpp seen yitte mooy gàmmoo gi mooy ñëpp ngi nii gis nga ñi ci biir kër yi di bendel gan ñi kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax lépp loo xam ne def nañ ko ci bis bi yàlla nañ ko gën a man ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte ak contentement baax ci teewaayu jawrin yi xam ne ñoo fi teew ndax ñun amuñu ko waa kër Mame Moussa lañ te amuñu ko Mame Moussa sëñ Assane mi ngi nii teew moog njabootu Mame Moussa gi yëpp ñoo ngi fii tey tund wi nga xam si ne moo wër Xelli muy japat Njaay japat Mbay Afe ñi ñaax Nguraan
Ngumba fii ñëpp Ndiob kenn manqué wul ñëpp ñëw nañ kon li des mooy wàllu dañuy door a commencé dalal gan ñi kon ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax ci teewaay bi nga xam ne teewaay nañ ko fi bu ñu xëyee danañ defar ay ndékki terale ko gan ñi bu dee ci wàllu ci kanam tuuti wàllu añ ñu ngi nii ñoo ngi ci soxna yaa ngi ci ak góor yàlla ñu ngi ci wàllu añ bi suñu paree buñ paree buñ añee ba pare dellu daalaat gan ñi li ca desaat mooy cérémonie officielle bi ngoon la incha allah yëpp ci programme yi gàmmu gi la bokk. waaw macha allah ndax at mu ne day gën di yokku ndax gis nañ ne ay yokkute lay doon ndax bu ñu defee ren 15 bu demee dañuy def 16 ren ba 17 ba 10 ba 20 noonu lañ koy programmé te incha allah at mu ne day gën a yokku. Njaboot Get programme bu programme boo xamante ne ne bu aw yoon la ko gars yi di programmé au lieu que jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi suñu paree am nañ ndaw yoo xamante ne luñ ne def leen ko danañ ko def te lépp dañ koy def ci. muy jàll ci jàmm ak salaam. waaw loolu lu ñuy neexatoon waaw courant moom am na fi depuis 2006 ba léegi nii courant bi mi ngi jàll mais jafe-jafe yoon fii moom jafe-jafe yi mooy yoon la ku xam fii moom xam ne problème mu jafe-jafe bi yoon kese la mais bu yàlla dogal na tey ñu dem ba am yoon waxuñu la tali sax mais raana sax bu ñu ko amoon pour di dem weeg dikk bi ñi nga xam si ñoo war a di mën di ñëw sax ak ñi kii mooy xaw a tardel sax manqué affaire yi mais loolu daal mooy suñu problème. waaw maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne képp koo xam ne amoon nga yéene ñëw yéene ji mën na waaye ñu xam ne bis bi comme ni ñu ko waxee rek ñun alal waa kër Mame Moussa lañ amuñu lu bis bi képp koo xam ne yàlla doon na teewoo fi ren ñoo ngi lay ñaan bu déwénee incha allah nga gën fee teew. xanaa waaj ko ci suñ kem kàttan nag ak suñ yéene di ko ci feeñal rek ndax bis bi moom waajal ko jafe na lool waaye yomb na lool ndax bis bi boo sa pas-pas ni mu toll rek ni la ay mbiram di yekk engagé ci sa kaw ndax Cheikh Moussa liggéeyal ko jafe na waaye yomb na ndax moom ki ngay liggéeyal ba tam am pay moom loo ciy def doo ko gis doo ko yëg te du metti ci yow bis bi nag noonu la demee ndax bis bu saa buñ jubee weeri ba ne ndax màggal gi dina jag googu mooy dàq gan weesu woon daaw loolu nag moom mbiri Cheikh Moussa la ak sëñ Assane Sall mi nga xam ne moom la fi yàlla teg muy ñu yaakaar ko muy sunu lépp loo xam ne fas nga ko ci moom mbaa nga yéene ko ci moom mbaa nga ñaan ko ci moom rek loola yàlla da koy eggale da koy yoonalal da koy yombal da koy rafetal kon nag loolu ñun ñëpp ñun ñi di taalibe ñun suñu gëm-gëm yokku te suñu takku yokku te xam ne buñ yokkee suñu gëm-gëm rek suñuy mbir yëpp dina yokku muy góor muy jigéen nag ku yokk sa gëm-gëm rek sa mbir yëpp dina yokku man xam naa ko man sama bopp man lépp loo xam ne fas naa ko yéene naa ko ñaan naa ko Cheikh Moussa rek loola yàlla dama ko yombalal ba tax na jigéen ñi bu ma sañoon ñun ñëpp ñu gën a takku lépp luy baaxal bis bi luy rafetal bis bi luy neexal bis bi rek ñu def ko ci barke Cheikh Moussa. waa ñu dañ koo waajal bu nu sañoon añ yi day teel añ yi day neex añ yi day tubaarkàlla macha allah ndax bis bi jaral nañu ko borom bis bi jaral nañu ko te ñi nga xam ne dañuy waaji seen kër di ñëw it jaral nañu ko kon nag ñoo ngi ci waajum bis bi daal takku nan mbana yi taal nañ danañ door a taal lu tolloog 20 mbana waaw ci añ bi reer bi naka sa ko noonu buñ sañoon daal moom lu waaye di soxla ci bernde moom danga ko fi bàyyi loo xam ne nii matewu ko it suñu yéene passé na loolu xanaa jamono jala guddi gi itam bu soobee yàlla fas yéene buñ defee li ñuy def lépp ba pare fas yéene taxaw ànd ak Cheikh Sall nag ba bis bi jeex rek waaw